jërëjëf sëñ Pape jërëjëf sëñ Ceddo. jërëjëf. wax ji moom fi ne li sëñ Pape Ceddo di wax li muy rëy mooy li mu bind rek. ndax li ko yonent bi alayhi salaam jaral ak fi mu ko teg moo andi lii lépp. xam nga ba muy wax xusuur yi xalat wal ahlu an ni tafaaraxat li madaxi alladi anhul madihu qasiru kon li waral tukki bi lépp mooy bëgg yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam. moo tax mu wax feneen ne baana li man lawoo xijan ana rasul salla alayhi man bii yaxbu bi suul sayarani ilal biladi naiya wa qaadali moxjila samay saari yonent bi moo ma wammat yóbbu ma ci réew yu sori ya wammatal ma ca loolu nag kawe na déggu saari yeeg mooy may la yu kawe madaxu kulli bila stisnaa yi li wàcc man bii maa xanaay sama lépp a koy tagg amutug settee sama lépp day tagg sang boobu rasulullah daana ila nabiyil mustafa inda nari wajjahtu matxan qad azala kadani tàmbalee ko ca ndar la muy tar kañ naa ko fa tagg yoo xam ne tàggale na ma ak samay coono lil muntaxa wajjahtu fi ndakaaru matxan bihi faaraxanil makaaru fa ndakaaru fa laa jëmee tagg di ko jëmee rasulaay ba tàggooloog pexekat ba tàggoog moom lil mujtaba matxi la daa konaakiri kama hadaniya bila manakiri gis nga fee Moustapha Muntaxa mujtaba nga xam ne buy fu ne fa mu koy indee tur wi mu koy indil da koy solal beneen façon bu ba yegg ci wax na nag ila nabi li wacc am daax yi wabil muna mala li aqdaahi dama doon sàkku di ko bëgg feesal nañ samay dab yonent bi laa doon tagg moom laa doon liggéeyal waaye duy ne samay waagaan nag ba mu fees del kon liggéey boobu mu doon liggéey ca fam cay ne ci béréb yi la tax mooy li lépp doon jëmi yàlla loolu moo ko yóbbee mu dem ba yéeg ba ak yéegam jéggi sax yéegu maanaam muñu mbindéef doomu aadama egg ci muñu malaaka te loolu mooy keroog bi ko tubaab bi dugalee ci seen magasin boobu di tux di ko buusu di def yenn yi def yëpp mu muñu rek saw mi rogalaat di ko romb lépp di ko def li ko romb biñ ko laajee métti na la dina déedéet ñu ne lu tax mu ne kenn ku ne ci ñun mu kàllaf la ñaari malaaka ngay sa mbagg li may lor mi nga lor malaaka yi comme ñu ngi koy muñ rek maa ngi koy muñ la ilaha illallah akbar sëñ Modou Khari moomu wax na sëñ bi nettali la ko ne am na néeg bu ñu ma dugaloon boo xam ne am na julli googu sama kawlal balaa ko jullee ndax tuur ndox yi ni tuur ndox muy walangaan fi mu ne te mu boole ko dëgër googu saa yoo ko bokk xam nga dangaa wax léegi tawhid xam nga tawhid mën nga ko bind wax ko mais jëfe ko moo jafe jëfe xam nga tabaaraka rabbun lii xadal xaaja wahdahu faqiiran gariban inda galwa baafali yàlla képp moo faj samay aaju ca galwa ak baafali la ko wax ma jaamu ko ci wéet man dong moom dong ma sax fa lu yàgg xoola dëgëram googu bi muy bind ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yaddi ila nasara abidil ma i waxtiin ca géej ga laa binde woon ne duma tàllal sama loxoot mukk nasaraan yi nga xam ne jaamu ko te ndox la ñoo ban yaddi li muxlin karimin nafi'an samadin laa li darahimi ta'ti min suratin sama loxo bi du ma ko dékk mukk ay as mbuur yoo xam ne dërëm yi bàyyi ko ci ñoom sama loxo yàlla laa koy dékk laa koy tàllal loolu ak dëgër la te mooy xoolal keroog bi mu jullee ba noppi ci Gabon tàllal loxoom boroomam tubaab bi teg passion alimentaire bi ci loxoom na ko yàlla ji ngay jaamoo ngi sëñ bi da ko dóor xaañ ko benn moom képp maanaam baatu bi yàlla ji mu ko wax rek ci la door waxee bay dina du ma tàllal sama loxo jëmee ko ci nasaraan xaw nañoo dee it nag ñoom ndax la cay xew seen diggante ak moom ci ay jëfin yu metti bokk na ci liggéey boobu muy liggéeyal yonente bi alayhi salaam te di ko nett li nga xam ne tukki bi la li mu wax Cheikh Abdoul Bachir Mbacké sëñ bi si dane ma sëñ bi de wax na ma bis ne sama juróom-ñaari ati géej gi ina sab'a siniina lati makkastuha fi Congo maa daaxat Mouhamadul Bachir sama juróom-ñaari ati géej gi du réer mukk wallaahi daal na ko li tax mooy ba may jaamu yàlla dama koo naxut ba may yàlla fay naxuma adduna day këru pay mbir ma ëllëg la te juróom-ñaari at yooyu mu def ci géej gi amul benn bis bu mu ci tiim amul benn bis bu mu ci faat waxtu te bu ñuy màcc ci seen biir lay nekk di nodd di wéetal boroomam melaw wu nekkit muy wax ci biir xaside yi mu bind mu li ci leeral amul kenn ku may yaakaar ku dul yàlla rajawtu annaka taxmini
wa tansuruni nasran azizan bi nayli min ka ridwana yaakaar naa ne da nga ma aar da nga ma dimbale da nga ma taxaw ci yow it laay sàkkoo ngërëm waaye du keneen jomam ak ngoram yóbbu ko ba mu egg ci ne sama borom duutu ma ko jàmbat foofu fi maa yomba moo andi woon loolu xam nga juróomi at yi dafa xaw a yàgg nee na waxu ko ci làmmiñ wi de xel mi rek ci la wax ne yàgg naa fi xel mi rek la xalam ne fii de xaw naa fee yàgg li ko yàlla fayee mooy daa sotti jëmm ji ay melentaan ba mu fees maa jëmmi xalam naa ci rek nga xam ne loolu Abdoulaye Salim al Hanbali ci xasidam gi mu tëggee faxam xurbatin alla li tafri kurba andi na ci melentaan yooyu ba wax ne nam lun ka misra xabil ju fi ada bi nga xam ne réyaay bi sax mën naa bëgg a toll ci cooju bi gënaan nee na ma tàmbali tuub ñu mel ni lu gën a bari ma ne naa sant yàlla mi ma bind leen yabal leen sama kaw ba ma tàmbalee sant ñuy becc ko nee na bisu keroog laa dogal ne na saxtu bi sukru shikaayatu lahu fala asku lahu dur yoodur afala waxuma la mbindeef waaye yàlla duut ma ko jàmbata ci dara loo ma joxee jërëjëf sant boo ma joxut ma muñ loo ma dugal moo ma gënal loo ma génne sama lora ci seen biir lay nekk di saxal ne maanaam lu ne tudd bu gis nga boo xoolee xasida lu mel ni laysal bir wala xadaayixul fadail wala yeneen xasida yi maanaam sëñ bi ni muy jàmmaarloog nasaraan da nga naan lii xasida yi géej gii kii nan la mën a nekk ci biir ñu ko war a lor ba noppi di leen sànni kàddu yu ma leen di sànni yaa ayyuhal yahuudu wa nasaara baarastumul muntaqimal jabbaara yéen yahuud yi ak nasaraan yi yàlla ngeen di léewtool jaamu ji leen yàlla yàlla du ko nuy bokkaale yàlla du ko nuy ñetteel wéetal leen yàlla yéen ñi nga xam ne si yéen góor yi ay aat lañ du lu jong dañoo ragal ay tappet lañ nu ne la leen di jóor di leen ko wax ci wan leen ne yéen doo leen dara nekk ci seen biir ba noppi yëmu ci mën a daxawtuhum xamsa siniina juróomi at ñoom ñu yóbbu ko mu ngi bëgg koo sànq nee ma dem fa di leen woo di leen waar ñot di leen ci lislaam moo jëkk a taxaw ci Gabon pour woote lislaam nee na ñu dëgër seen dëgëri bopp yee rek wéye la ca nekkoon foofee mu nekkoon nga xam ne diirub juróom-ñaari at yu teg ay weer egg na ba waxal boppam ne najawtu bi xifsillah min sadwatil ida wali raadahum turran wali karramal janba agaadini alxanaanu min kaydi man xalaa wa saaraka naaru xill lii baxri maa yóbba ci kaaraangeeg yàlla la mucce ci pexey nasaraan yépp koo xam ne gas nañ kàmbu tàbbal la ci mu ne radama rabbiya maa ud wi xafar li darari yi wa saadani an man kafar lañ pexe woon ngir dama ca bëgg a lor yàlla muccal na ma ci koo xam ne ba ci gaynde gii ñu doon wax ci Ndar amaan na beneen gaynde goo xam ne ca Gabon tubaab bi boole nañ ko moom nga xam ne wax na sëñ Modou Xarit na ko sëñ Modou Xarit bu sol na ko kere bi ko tubaab bi indi na ko xoolal tey musal mettitu dee il faut que nga mus nan mooy mettitu dee xoolal loolu jël gaynde googu jël ko moo tax mu ne mucc naa ci kaaraange ak yàlla ci pexey noonu ya ndax boo demee ci xasida ak waqaat yi da cay bindeel mbiram Muhammadul Munji dawaaman xadimahu yonent bi ci lu sax mooy xetti li mooy dimbale ka koy liggéeyal yàlla mii nag wallaahu yax mii nii kon yàlla mooy ki may aar yàlla mooy ki may seen ba noppi mën a taxaw dëgër ne lastu aqaafu durra xalqin baadama fawaltu amri ila rabbi sama bi ma wéeroo ci yàlla ne mooy buur rëgal lu ma lori bindeef te ba tey jii amul benn tubaab bu mën a bind benn nettalikat benn gëstukat bu mën a nettali sëñ Tuubaa fu mu onkoo ndax dafa bokk ci contrat bi signé woon ak boroomam nee na sama borom ne ko li gën a néew ci daw muy raf boo ko defee ma xàcc bu la jég jamee boo gañee ma xàcc buñ la tegee dara boo nee us ma xàcc boo jàmbatee ma xàcc boo sakku intervention ma xàcc moo waxal boppam ne dem naa ci géej gi ba ñëw taxawuma ñaan saa borom fenn foo xam ne daf may lu tax loo xam ne kattan gu may jël jëfandikoo ko ci seen biir te ak kattan gi ko yàlla may ni mu toll waaye lu jëfandikoo kattan googu ci jéem leen caaloor ñoom te boole ci nee na suñ borom danaa ko jëlal aaya sangam def ko xasida fukki minute du doon 39 si du doon loolu fukk rek fukk bu doonee 11 nga ñàkk te ñàkk gi doo ca yem benn seconde bu ci dolli ko dañuy retirer liggéey bi fu mu la fekk da ngay dëppaat Touba tàmbali contrat bi te boo sëppee xalima gi bu ci weñ tongee di naan ci daa ji bul ko dàq doo ko lor bàyyil mu naan ba noppi te bu tardé ci minute yi ñu retirer liggéey bi Allahu akbar te danaan teg
ba xalima ba li muy bind pare mu tekki subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun ba noppi ñu tegal ko ci ne ko julli waxuñu la daruri maxtaar mi maanaam maxtaar mi boo ko jeexalee ci julli doo julli ci maxtaar maanaam jeexalu maxtaar daruri duñ la ko may waxtu wu nekk bu teewee rek da ngay jóg jox sa borom waxtu woo mooy wàccal boppam ci àll bi yor setalaam am na bis boo xam ne ndox mi ko tubaab bi doon jox mu di ko jàppee dañ ko tere nga xam ne luñ mën ci façon bundu xatal dañ koy def sëñ bi ci di ko jéem a tas ci ay ruq loolooy seen liggéey ñoom nga xam ne wax na Cheikh Issa Diène na ko saa yu ma mësaa xëy ca Gabon ubbi sama buntu ba yem ca nasaraan ya ñu sol seen mbubb këkk yi ak daldi capp-capp yi xam naa ne bis boobu ci fitna képp lay yem saa yu ma ubbi sama buntu ba yem ca ñoom xam naa ne ci fitna képp lay yem te ñaata xasida la fa jóor ba noppi di takk ndiggam di topp tefes gi di yëkkati xasida yi di wéet lépp loo xam ne daloon ko jubloo kii xaane sëriñ bi wala dawloo ko delloo ko ca ginnaaw wala jéem koo peese ci dara ci tawxiidam wala digganteem ak Rasulullah dara wàññi ko ja day mel ni dañ ko gën a dëgëral dañ ko gën a kole ci digganteem ak alayhi salaatu wasalaam lu liggéey bi rëy lu liggéey bi diis lu liggéey bi metti xalima gi bu ne ko cas tagg naa Rasulullah fa libar wari tagg woo xam ne gàcceel na wépp wali la gaa yi baaxee doon wuti am naa ko fa libar wari ba egg ci seen bopp seen nettali boppam ne yassaralil munaa la daal libar wari man xaadali maa gaaba an kulla wali jox na ma ca libar wari loo xam ne wali yëpp ko doon sàkk amuñu ko te loolu mooy lan nee na zuhuru Rasulullah yonente bi feeñ na ñu laaj ko na ko ndax yonente bi ahlu badrin dañoo ñëw mu ne yonente bi ndax ca la àndoon mu ne moo leen jiite nga xam ne dafa mujj nag ahlu badrin duutuñu mayeeti nag dara lu xew ndax doon nañ ko xool bañ ko booleeg moom àndandoog moom dañ koy xool ba xam dana dellu ginnaaw wala sóobu gim sóobu ba eggal boppam ci wax ne gis u bada an kabut ahasiba nas an yutraku an yaqulu amana wa hum laa yuftanun nga xam ne bu nekk sa doom tawat na du ne yàlla na wér bu nekkul dara ñàkk nga ko déedéet ba bi mu nekkee ci géej gi egg foofu di wax ne dama bëgg yàlla bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba xol bi doom amatu ca wàll alal amatu ca wàll dara amatu ca wàll suñu borom da koo nattu tawatal njaboot gi ba mu ko yëgee dana Muhammadul Mustafa ca loxoy Rasulullahi la nekk Muhammadul Fadal ca loxoy yàlla Muhammadul Lamin ca loxoy alxuraan gi lu tawat ji mën na ko def ci ñoom waaye du ne yàlla nangam na ñëw ngir melokaan woowu mu am foofee mu nekkoon ca liggéey ba mu doon liggéeyal boromam ca géej gi am na bis boo xam ne nee na day bind xasiida ab tubaab ñëw ŋàbb ab xaj ñëw ba agsi moom jal ko mu ne ko xus kël ba ka an xirtaas yi téyel sa waa ji sama këyit yi mu ne ko loola naqari rek laa bëggoon nag négal ma ñëw dem jëli ak gurdu jal ko sëñ bi dafa sëpp xalima gi rek wi cax mu dal ci benn xaj bi mun a jëppi takk bu mu laal ga takk loolu sëñ mu lay busula ko bind ata bi kilaabin mubtahin ma waqatihi fa harraqa bi naari masul kawaaxib te jëmmam taxul mbind mi rek tagg gi muy tagg mu ne ko xuskal ba ka an xirtaas yi téyel sa këyit sama waaj jël xaside yooyu mu doon tagg yonente bi alayhi salaam nga xam ne bu koy tagg bég gi mu ciy bég ak rëy gi muy rëy ci moom tudd gi muy tudd yonente bi alayhi salaam day wàcc bëñ bi ngek tuñ mi ngek ko nga xam ne daana ko ngek di ko bës ba muy bënn ngir bég gi muy bég ci xalima gi mu yor di tagg yonente bi alayhi salaam te sëñ Pape Sidi moo waxal boppam ne kenn du sama seere ku dul ñaari malaaka yi laka shukru ridwaani minni wa shahidi raqibun atidun fii jazirati ma yomba ku dul ñaari malaaka yi séere woo ma man képp maa fa nekk di wét moo tax mu sañ a yëkkati baaraamam ne dem naa ba ñëw defuma lu ñaaw waxuma lu ñaaw topp leen sama mbóor la ko wax tukkib géej gi moo dul ci caaxaan moo tax mu wax ne man zanna anni li gayrillaahi murtaxilun aw li siwal Mustafa al Muxtaari fii safari ku jortu ne dara ma tax a laxas sama tukki bi lu dul jëmmi yàlla ak Rasulullah ataa yu baari sa nii bi sëy fi sa safahin wa bil badaay fii saa iqli wa zaqadarin ba nga yor ay jeesi yori fetal yori kën jëm ci man yàlla dana la gàcceel da nga torox nit ñi dana la bañ te wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri sa nafañ wala dara nit ñi dana ma bëgg danañ ma topp ci géej gi ak jéeri ji may borom njariñ loo xam ne aw ma benn lor géej googu mu nekkoon di liggéeyal yonent bi alayhi salaam wax nga ko léegi li mu doon jëfandikoo fi muy jógee moo ko bindal boppam taxaami sharabi max libaas yi bi jaahi yi atan nii bilaa kas bi bil bas si dama doon lekk di ko naan di ko sol dikkee na ma bàyyi ko sama borom ci lu ma la koy sax
te am na ci lu bari loo xam ne moo ko daan defal boppam. kenn ku koy defal du fa nekk. moo tax Cheikh Abdou Lahad ne fa mu doon ñaane. kenn ku fa taxaw naan amiin amul. moom rek mel na moom képp a nekkoon ci géej di liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. te liggéey boobu mu doon liggéey béréb yooyu ñu di ko yóbbu di solante. am na bis barki démb rek sëñ Moustapha Mbakkeem sëñ Cheikh Fatou Fall maa ngi ko nuyu sëñ Modou Roqee. tubaab yi dañ ko yóbbu ci béréb boo xam ne. mooy fi ñu def seen église bi te bind ci 1897. tubaab yi dañ ko yóbbu loo ca jiñ ko yóbbu bi ñu yeggee dañoo jàpp ci mbagg yi rek wàcc ko. dal di dem. ba mu yàgg. ñu ne nañ dem xooli ko. ndax fii moom njaay àll yeeg rab yi moom. jeexal nañ. ñu di ko fekk muy kër yi. te xam nga ne ment yi na nga bàyyi xel ne sëñ Tuubaa dafa jaay wokkutu. te ba léegi am na yoo xam ne ca Gabon boo fa demee bu la mattee boo defee nii sa loxo rek mu def bouton. yooyu daa doon ko sam ba fees del danaan sa munib jànj rek. am na bis boo xam ne dañ ko yóbbu ci néeg boo xam ne borom Xaybatul Baxri bu andi na ko te sëñ bi ko natti andi leen ko ci néeg boo xam ne dañ caa def ay xorondoob yoo xam ne dafa soxor bu la mattee da ngay nelaw te doo yeew mën nga faatu ñu jal ko ci néeg bi ba mu fees dugal fi sëñ bi nee mu ne teg tàngal wa kaana yataraaku ba'du ala ba'di xorondoob yi dañoo gis sëñ bi rek di tegaloo di def nii di fakk mu càpp lay ci digg bi la ilaha illallah luñ mën ci di ko gàllankoor di ko def mu taxaw fa moo tax mu sañ a taxaw waxal boppam ne ku jortu ne fii ma jaar man ba doon xaadimu rasul kenn mën na faa jaar maa dajji njortam sànni ngir ne faa aw bay xaadim ñépp a ca lot ku xëy doo gontu de man zanna annahu yakunu abada yurdihi billasi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anniya alxadim bi ma wana in misli kullu xadim ñépp a ci lot man képp ko man ku jot ni fii ma aw ba doon xaadim kenn mën na faa jaar waaye maa dajji sa njortu sànni ci xam ne man képp lottu na keneen ku dul man lottu na ci mën a jaar foofu ba doon li ma nekk ci xaadim moo tax benn naar ba daf ci indi bu bayit bu gàtt dane xawaariquhu yakfiika min harujuhu ala xayri xaalin bax damaa rakibal baxra nee na sëñ Tuubaa daal doy na ci boo amul lu lay yéem ay xarbaaxi sëñ Tuubaa jaaxal na la nee na doy na ci sëkk dem ci géej gi dellu siwaat ala xayri xaalin kaala gi dañu suuxut bàyyiwut la mu doon woote yàllaa fi ne jëm doon wax rasulullaay laa yaakaar jam nekkoon di ca dëgër ba su ca dellu ginnaaw mësta xat ba mu tax mu ne ba mu metti ba mu ne dellu ginnaaw bañ na ko ba mu jógee di dem contrat bi mu njëkk a signé mooy fu ma yóbbu te yàlla nekku fa lu ñu ma teg baax na yàlla ngi fépp fu ñu ma yóbbu te yàlla nekku fa luñ ma teg baax na tagg yooyu muy tagg yonent bi alayhi salaatu salaam it ak bëgg googu mu koy bëgg suñ borom da koo mayutoon mu am liberté bëgg sañ a yónni ab tubaab wala mu am sañ-sañu di jëfandikoo seen yenn yi da ko dawul am ndax dafa bokk ci lim jaay sëñ tubaab contrat bi dafa metti woon dafa diis sëñ Pape xam nga 2 téeméeri natt ak juróom-ñett fukk ak juróom moo dul caaxaan 2 téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom te da koo ñaraas te bu ne yóbbu bakkan waaw bu ne jël bakkan da koo ñaraas benn bu ci nekk point bu ne te xoolal li gën a yéeme nee na bu liggéeyee ba liggéey bi yegg day jëm ci boromam di ko kañ yaasal wujudi wal baqaay wal xidam yaasal muxaalafati xusminil xidam borom des gi borom jiitu gi yëf yaa ngi mun a tegal ba xam bakkan am na ci wàll bakkan ñëw jeex boppam jeex ci mbirum sëñ bi jeex ba mu jeex gisul boppam mu génn mu delluwaat yaasal wujudi wal baqaay wal xidam yaasal muxaalafati xusminil xidam liggéey baa ngi am mu ne dellu adduna xool ci bakkan wàllam adduna jeex gisu ko ci mu dellu si waat ci examen bi yaasal wujudi wal baqaay wal xidam yaasal muxaalafati xusminil xidam mu ne seytaane na dem xool seytaane jeex gisu ko ci bànneex jeex gisu ko ci suñ borom na nangu naa liggéey boobu sëriñ waaw borom barki borom Tuuba liggéey bu ci nekk bu ko yóbbu day boole kañ boromam ñu natt ko moo tax mu yegg ne fa nafs wal xalq wa sheytaanu qad faraqu min qasdi durriya li dunna taxat salama mucc naa ci bakkan mucc ci bànneex mucc seytaane adduna sax koo mucc ci man foofee mu nekk béréb bu nekk la ko cay fekk da koy bind moo waral nga dégg galwa chaqa ala cheytaani ànd galwa kaw nii qadiman kafanil balwa katabtu yowma sabti ànd galwa baxda jihaadi wa firaqil balwa béréb bu nekk bu fa tollee dafay nekk ci liggéey boobu du liggéey yonent bi alayhi salaam foofee mu nekkoon di fa tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wéet ci liggéey ñuy fexe pexe mu nekk léegi-léegi ñu jël jigéen te ci ab nekk ñu fi doyee di yu nekk
jël jigéen dugal ci mu nekk dugal ko fa. xoolal bi ñu ko bëggee sonal ci bi ñu ko dugalee ci néeg boobu jël jigéen boole kook moom dugal ko fa. dañoo génn rek sëñ bi jël daaju wiccax ko mu doon mbott mu këpp ko ci benn këll bu fa nekk. bi ñu ñëwee di wax ak nungu leen a wuy bañ ko bëggee sonal nag jàpp ne da ko sacrifice da ko sàgg. mu joxañ leen këll ba bañ duppee mu wiccax mu ne wat jot. te boobu tubaab yi egg nañ ci seen labbe yi xamal leen ñaara mën a tax. ngeen am li ngeen wut mooy yàlla wala faat waxtu. moo tax monsieur fu la jëf ba mu faat waxtu baa mu tiim di juuyoog boroomam baa mu xëy fàtte waa Touba amoon nañ fa rayin yoo xam ne rey nañ fa ay kuréel te ba nga fa teewee xar nga fay baax ba dem Touba amul kuy dajeeg nasaraan yi juróom-ñaari xat yu mat te yokkuñ tawhiidam ku dul yow Sëriñ Touba. daa la ko wax de. Sëriñ Touba ngay nett li tukkeem di tàmbali benn par benn étape par étape. foo toll mu nettali ko bind ko wax ko ñu bind ko. te doo ca corriger virgule doo ca am gàcce te doo ko rus. barki borom Tuuba. sarafat Xaadimu Rasuul amul benn tas. ba ñoom ci seen bopp ñooy mujj jaaxleel seen bopp. ci jëmm ji ni mel ak néewaayu jëmm kattan gi ci zahir. ak dëgër gi ne ci moom ak li ko yàlla may ci aw fit ak njàmbaar. ci xam ne kenn amul fitu Serigne Touba. kenn amul njàmbaaru Serigne Touba. ngir bëgg gi mu bëgg yonent bi alayhi salaatu salaam mu jaral ko ñàkk bakkanam te nee na fa ma nekk ci tukki ba lu ma wéet lu ma sori turu Rasul lay wéttali ko. mbokk yi ki jëm bitim réew. di wuti alal na xool bu demee këram wala muy tàggoo na muy soree tamit nga bàyyi fi njaboot goo xam ne ñii juróom-ñetti at ñii toll ci ñeenti at nga bàyyi fi ñëpp. ki gane àddina te gisu ko sax. waaw Cheikh Mouhamadoul Bachir waaw. say dëkkaale nga tàggoog ñoom lépp nga bàyyi leen ne ci ab liggéey waaye nag nee na ñett a taxoon te ñett yëpp la am sababu xaybati anna allaha araada an anaala minhu jaah yàlla na maam fa moom daraja cay yàlla cay yonent bi tey xaadimu rasul daraja yaa ngi fes dal moo tax darajati bi xayri makrin tartafia nee na sama daraja ci lu amul ay pexe day yëkkati ba ca topp mooy ràmm sama xeet kon ndake ak coono yi yëpp sauvé der bu ñuul xetti li jullit loolu taxoon Sëñ Tuubaa jóg taxawu leen demaale leen géew te wax ngeen ko léegi histoire yaa ngi fii mën nga ko nettali lu waaye gëstu da nga ci teg sa bët wallaahi waaye la Cheikh Abdourahmane di wax ne bi hiinu baahil bii de kullu asi yow bi doxaa bi xawli saadiqin maalumi léegi waxatuma la complexé mais dañoo jël Sëñ Tuubaa di ko exposé ci seen biir ñu weex ñi naan leen Ahmadou ngi ku ko am ñun ñu ñuul képp a ko am Xaadimu Rasuul Allahu akbar jalooreem amul ko am jaroole ju tol noonu déedéet te loolu mu def ci géej gi juróom-ñaari ati géej gi la muy rëy la muy sori xoole bi ñu ko yóbboo di ko sànni ca wiir moo waxal boppam wa man yulqini fil bahri raw man li xurbati fa lii laahi rawul fi kulli aylami ku ma jël di ma sànni ci géej jublu ma tumu rànke da maa gën a dolli jege yàlla te keroog biñ koy wàcce nga xam ne wiir waaw ñëwuñu rek kos jël Sëñ Tuubaa kii daanaka dañ koo xalab rek dañ koo xalab gaaw tourné seen kii delluwaat keroog bi ñu eggee soldaar bi dafa wax ne Ahmadou Bamba moom ñaara am ñu toog ci kanam jinne yi génn fàdd ko wala jëmmi géej gi yéeg modd doj bi moddaale ko loolu rek maanaam bi mu leen di laaj sama ay bagaasam moo lay wax jox leen ma samay bagaas ñu ne ko kuy faatu lu muy laaj bagaas boobu dañu xamul Ahmadou kuy faatu lu muy laaj bagaas waaye xoolal njàmbaar ga ba mu ne tegg tànk ba ca wiir ca doj war la mu jëkk def allahu akbar kabar julli xaaliwul aw rab xaaliwul luy lore ba mu jullee ba noppi la woo sàmbalaw be na ko agsi nii gis nga gaali Serigne Touba yooyu géej yëpp benn nopp la am gaalam la jël kimle takkate ko bañ takk mu gàddul ko boppam ak li jëmb ji tuuti moo ràngul boppam gaal yi na sàmbalaw bi defal ni gone di def ci ginnaawu ndeyam ba noppi boot sàmm bi mu ak tubaab bi ñi ko sànni ji woon bi ñuy retourné bi ñuy dikk fekk nañ Sëñ Tuubaa ca tefes moo indi waman yulqi nii fil bahr raw man li xurbati fa lii ilaahi raw du fi kullu ay dem kooku dafa rey boppam keroog mu ne am na lil baaqi la si lay sa yamut wa kullu man qasada durri yumit yàlla mi aji aar moom aar garanté ma ku jublu maa loolu ñàkk sama kan seen Moodu Xayri nettali na ko bu wóor a wóor nee na bismillah rek la wax bi muy départ ci doj wi waaye allahu ji mi ngi daanoo ci néeg bi mu déparé woon
kon luñ man ñoom luñ man ci di ko jéem ci bëgg koo lor dañ koy def waaye mu yor xalimaam rek nag waxal boppam ne gan gànnaay la yor ba not leen yamini ci limaahin bashir yamini ala al a'da'i sayfun muhannadun fa man lam yusalim ñewloo sixisi sama ndeyjoor bi moo rawoon jël si jun rocc ca noonu ya ku ma jàmmalu da nga faatu daa mujj tàng jëm mel ni xalu sawar ak seeni tëng nee na ni ma mujj ci nasaraan bi damaa mujj mel ni ku yoru xalu sawara ba noppi ne ci bopp bu la wër boo ko bàyyee say loxo mu lakk te boo ko sànnee mu tàlli la wër kon delloo doo nga ci mujj delloo rek sëñ Tuubaa nga xam ci kon yóbbu delloo ci la fi nga duggee woon nga génne wàccaat mel na nga war a mel dara soppikuwul ci yow nga ñëwin woo xam ne it tey jii histoire mënoon na ne moo def demande nangam ak moo doon sàkk ku ko def nangam ak moom xamal na boppam ne ba mu ne katabti yow ma sabti inda galwa baax de jihaad yi wa firaaxil balwa ca galwaa laa bind ne jihaad ji jeex na tàggoon na ma ak nattu yi ñoom ñoo ca des jàpp ne ñooy wéy fekk moom jeexal na